muñ rek yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ne xuffatil jannatu bil makaarih ajjana dañ ko peeg ak yoo xam ne bakkan bëgg ay taxaw guddi julli jàpp ci jamonoy sedd waaxu jëm ci jàkka ja yooyu ay makaarih la bakkan bëgg waaye wa xuffati naaru bi shahawaat waaw ay fecc ak ay naan sàngara ay lëng ay jigéen yoo xam ne ay jàmbur lañ ak yooyu yëpp yooyu daal muy shahawaat yooyu yoonu sawaraa ngi noonu yoonu sawara moom sëñ bi bànneex doo nga fa nekk nag waaw lu bànneex boo jógee jàll ca baja des bànneex boo jógee jàll ca baja des laa wax waaw ci paccax ci biir ba ci lee def nga ne ay mooy yàlla ko ci paccax def nga ne loolu musiba lu ko gën a doon musiba am na ci kaw suuf si taqrib sëñ bi foo jógee jàll fa ja des xoolal loxo bi nañu sa borom yàlla jégal te yërëm nu bëgguma ko misaal sax te fekk man mucc ma waaye lii ku ko mën a jël gàll ko ci loosu jigéen waxante kooku lii jigéen joxante kooku di ko lëng nag ngeen di dox ci mbedd bi wala nga seen ko mu ñëw rek nga daal di koy nuyu fa sax mu nuyu la nga nuyu ko nga daal di bëgg ci loo xam ne luy naqar yàlla la nga bëgg ci waaye xoolal loolu maanaam yow fi mu ne nii sa problème léegi mooy da ngay bëgg ci luy naqar yàlla maanaam da ngay def lu naqar yàlla ba noppi di ci am kontaante loolu kontaante googu mu gën a garaaw mooy yàlla gi sax wallahi alladi la ilaha ghayru maanaam mooy yàlla gi ngay def garaaw na waaye di ci bëgg nag moo gën a garaaw ndax day mel ne maanaam wayefal li yàlla sa borom subhanahu wa taala moo tax daal waliyaasu billahi taala yàlla na yàlla sa borom sàmm te dimbalenu te aar nu daal yàlla na yàlla aar lépp loo xam ne day indi gàcc àddina ak alaxira yàlla nañ ci yàlla sa borom dimbale musal ñu ci bu baax a baax